bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. bismillah a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi alladi xalaqa min maa'in basara fa ja'alahu nasaba wa sihra wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin wa an xadimi rasulillahi xadimi abdullahi wa xadimi rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bañ nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér mbooleem naal yi nga xam ne naal na ko ci liggéeyal ko maamam ak waajuram yu tedd ya yàlla na ko suñ borom àggale ci darajay rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. di nuyu xalifa Serigne Cheikh Absa muy Serigne Cheikh Absa Mbacké mi nga xam ne si nii moo fi toogaayu sunu maam ju tedd ja Serigne Cheikh Absa Mbacké du ñuy tamit rakkam ju baax ji nga xam ne si nii moom it moo nekk dëkk Kër Gaañi di xalifa Serigne Cheikh Absa muy Serigne Bassirou Mbacké du nuyu Serigne Cheikh Mbacké Joreel mi nga xam ne si nii mooy porte-parole moo yor kàddu waa kër Serigne Cheikh Absa. ginnaaw nuyoo bi siyaare bi ñoo ngi fii ci di waxtaane ku tedd nag buñ ko waxee mooy ku tedd ci askan ku tedd ci juddu ku tedd ci yar muy Serigne Cheikh Absatou Mbacké moom Serigne Mor Anta Sali. laataa ñuy dugg ci waxtaan wi dañuy xamale kan mooy Serigne Cheikh Absa, kan mooy waajuram wu góor ak kan mooy waajuram wu jigéen. foofu rek buñ ci duggoon day sëkk aw waxtaan. Serigne Cheikh Absa ñu ngi ko gën a xam ci Cheikh Sidiyal Baba Kabir mu mag ma. Cheikh Sidiya moomu ñu ko tuddee bari na ci gànnaar ñu bari ñoo xam ne si nii ci sërif ya ay sëtam lañ ay mbokkam lañ. moom tamit bokk na ci ñi nga xam si ni kànfoor yi nga xam ne ñoo bokkoon ci xaadiriya ba am na ñu wax sax ne Cheikh Sidiya moomu moo doonoon sëriñ ñi Sëriñ Mor Anta Sali. buñ duggee ci biir waxtaan wi dinañ ci leer lu bari. Sëñ Cheikh Absatou Jaxate buñ ne kan mooy Sëñ Cheikh Absa Mbacké kon dañ naan kii ci Mbacké la bokk. Mbacké askan wu yàlla wu tedd li Sëñ Musaa Ka waxoon ne banoo balla ay weer yéen sëriñ si di ay biddiw sëriñ Bamba moo di jant leeral na waa Touba. ci biir leer googu muy leeral waa Touba Sëñ Cheikh Absa daa bokk ci leer yooyu nga xam ne Sëñ Touba da leneen leeral. Sëñ Cheikh Absa Sëñ Mor Anta Sali Xaadima Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor. Xaadima Mor Anta Sali maam Balla Aysa mi nga xam ne si ni mooy caatu maam Maharam. Sëñ Cheikh Absa bu ñu yemoon ci ne moo ko Sëñ Touba ñoo bokk waajur rek day doy sëkk waxtaan wala day sëkk ku ñu war a mën a wane. waaye buñ ko dee wane wuñ ko ci sant wi wuñ ko ci tur wi ci jikkoom ak li nga xam ne si nii Sëñ Touba def na ko ci moom ak li nga xam ne si nii doon na ko ci ay mbokkam. ndax boo tuddee Mbacké Maharam mi nga xam ne si nii moo jur maam Balla Aysa moo juraat maam yi waajuru Sëñ Cheikh Absa wu jigéen. Balla Aysa Sëñ Mor Anta Sali Sëñ Cheikh Absa kon loolu neex naa xamle. waaye Sëñ Cheikh Absa dafa bokk ci Mbacké ak Mbakol te Mbacké ak Mbakol mooy réew mi. Mbacké ak Mbakol ñooy réew mi ndax Mbacké bari na ay taalu jàng ak doomi soxna waaye Mbakol tamit bari na taalu jàng ak doomi soxna. xam naa bu ñëwee ci loolu ab tàmbali ma nuyoo la rek waaye bu ñëwee dinañ leeral kan mooy Sëñ Cheikh Absa ak lan mooy ay kose fatam dinañ ko leeral incha allah rabbi. foofu nga xamante ni Serigne Cheikh Absa fi la bokk ci Mbacké muy njabootu Sëñ Mor Anta Sali
dafay yaatal liggéey boo xam ne si nii jar nañu fàttali ko ci nit ak i mbokkam, rawatina mbokk doomu baay ak nit ak kilifaam, nit ak sëriñam. kan mooy kilifaam? sëñ Mor Jaara. kan mooy sëriñam? Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. kan mooy magam? maam Cheikh Anta. kan moo di rakkam? sëñ Massamba. loolu rek dafa doy sëkk ne sëñ Cheikh Absa mi ñuy waaj a waxtaane ku tedd la, ku sell la ci aw askan, ci ku sell la ci ab juddu, ku sell la ci ay jukku ak i melo. ndax nee nañ ñi ngi wax ne Mbàkke Kajoor moom rek moo fa gane àddina ci doomi sëñ Mor Anta Sali 1880. ci 1880 boobu mu gane àddina daa dajanteeg sax Mbàkke Kajoor bi fii sëñ Mor Anta Sali doog di sanc da koo sanc bi mu toxalee daara ja ci at moomu la sëñ Cheikh Absa gane àddina. daara ja mi ngi nekkoon fii nga xam ne si ni moom la armée ni Mbàkke Kajoor yi nekk. ci jamono jooju bi muy gane àddina sëñ Mor Anta Sali da ko fekk ci tëddaayu feebar bi nga xam ne si ni moo ko yóbbu ci suñ borom mu yóbbu suñ borom. foofu laataa ku tedd ki di lii ñu nar a wax ci sëñ Cheikh Absa nga xam ne suñ li ñu naan ku tedd ki moo ko defal lépp, loolu ku tedd ki dafa aw woon sëñ Mor Anta Sali waajuram wi ci lépp. muy gan ñi nga xam ne si ni ñoom la sëñ Mor Anta Sali amoon na ñoom xalaaqa ak ñi nekkoon ci daaraam ji ñu leen daan jàngal, loolu lépp sëñ bi da ko cee wutu woon. ci Iwa u Nadim boo déggee Cheikh Mouhamadou Diop Dagana mi ngi wax ne sëñ bi doon na wuutu baayam ci njàngalee mi ba téere yu bëree bëri sax jàngal na ko ci rakkam yi ku mel ni sëñ Cheikh Coro, ku mel ni sëñ Xaafiyu. ci biir njàngale moomu ak yenn mag ñi nga xam ne si nii dañoo demoon ba bu leen dee sëñ bi bu sëñ Mor Anta Sali di leen jàngal, sëñ bu ku tedd sëñ Tuubaa bu leen dee jàngal moom la ñuy gën a dégg, moom la ñuy gën a gaaw a mokkal. ñu dem ba wax ne ko Ahmadou mii kat dañoo bëgg mu ñu téere mu ne sëñ Mor Anta Sali ci loolu ne alhamdulilah, ndax ku sañoon addina bépp ñëpp xam nañ ne waajur wu sañoon jur wala nga am takk ndeer bu mel ni Sëriñ Tuubaa. waaye loolu sëñ Tuubaa dafa wax ne bi ko suñ borom yabalee ci jamono dafa tànn ñaari askan yu sell mu wàcce ko ci muy ci biir Mbàkke ak Mbusoobe. sëñ Cheikh Absa mbii tamit loolu suñ borom ni mu tànnee Mbàkke ba dugal ci sëñ Tuubaa nga xam ne moom mooy xaatimul awliyaa yi, moom it sëñ Cheikh Absa ci wàllu yooyu nga xam ne am na fa sëñ Musaa Ka di wax naan mam balla xaysa mam balla ci balla xaysa ma sëriñ di waliyu laa ñaane Cheikh Bamba mu def mooy waliyu. ci biir sëti mam balla xaysa yooyu sëñ Cheikh Absa mbii da ca bokk. kon sëñ Cheikh Absa ku tedd la ci ak waajur, ku tedd la ci biiru askan, waaye nag sëñ Tuubaa moo ko defal lépp. ndax ci biir feebaru sëñ Mor Anta Sali boobu ci la gane àddina. bi mu gane àddina nee na sëñ bi ci boppam bi mu awoo sëñ Mor Anta Sali daal ci da ko awwaale ci kër gi. moom sëñ Cheikh Absa sëñ bi moo ko wut liñ naan lewetal xarum tudd. kon sëñ Mor Anta Sali wax ko ñu tuddee ko sëriñ moom Cheikh Sidiya Baba. Cheikh Sidiya moomu ñaari xaaloo yu moo xaaloo safion ak xaaloo li irkan. xaaloo safion bi ko sëñ Tuubaa wax naan xaaloo safion li sarfi anhuma basari wa raxbati an sawil xasiyaani fil basari dem na ci biir ne alhamdulillahi iskaana safaatuna idamatul wirdu wal askari wa fikri. am na fi mu wax naan li Cheikh Sidiya sayxil badri wala xadari nga xam ne Cheikh Sidiya moom nga xam ne si nii ku ko tànn ci biir kilifa yi kilifa gu mag la te badar la. maanaam kilifa gu baaxaru la te tamit kilifa gu mag comme weer ci weeru bu doon weer la ci weeru badar yi lañ koy mën a. kon nag ku may xeeb ngir li nga xam ne si damaa mooy ci wirdu Cheikh Sidiya ci kooku noonu mooy Cheikh Sidiya mi tuddee sëñ Cheikh Absa. sëñ Cheikh Absa tamit sëñ Mor Anta Sali ñeewante gi mu ko ñeewante woon tax na ba bi muy dénk ku tedd ki boppam moom Cheikh Khadim doo ko dénkaale njaboot gi, waaye sëñ Cheikh Absa mii daa bokk ci ñim hésité moom sëñ Mor Anta Sali. ndax dafa fekk moom la mujj gis ci doomam te ab gone la ci wetam te xam ne feebaram bii du ci jóg ci ni mu doon ko dégg sëñ bi. kon sëñ Cheikh Absa sëñ Tuubaa ko defal lépp ci teewaayu waajuram.
waajuram wu jigéen wi nga xam ne si nii mooy soxna Xafsa Jaxate bokk ci Mbakol ak Mbàkke comme ni ma ko waxee woon Mbakol ak Mbàkke daa doon taali yoo xam ne si nii alxuraan lañ leen yàgg xamee ba sëñ Cheikh Absa mi fi mu suto sax ci alxuraan ay xese yi ñu ci nettali alxuraan da cee duggaale ndax soxna Mbàkke Awañang mi nga xam ne moo jurul ku jur waajuram nee nañ njàmbe baaba mi nga xam ne si ni moo yoroon daara ju rëy ca Mbakol daara ji dafa demoon ba liñ naan ab lolli dem nañ ba dund bi xaw a manqué te moom yor na daara taalu bëri bi ñu demee nag waa Kajoor ne ko am na sëriñ bu nekk Jolof ku ñu naan maharam moom day ku bëri barke la boo fa demoon yaakaar naa dina la mën a dimbale ci bi mu demee mu fekk sëñ maam maharam dem tool ak dongo yi bi mu ñëwee mu dal ci kër gi di leen xaar waaye loolu kimtaan bu yéeme da cee nekk Sëriñ Tuubaa moomoo alxuraan moo tax lu laal ci moom rek ci alxuraan mooy tegtal mooy dalil bi sëñ Moussa Jaxate moom nga xam ne naan ko Moussa Njàmme bi mu ñëwee ci kër maam Balla Xaysa gi maam maharam bi dafa jël aliwa yi bindaat ko daa fekk aliwa ñu ko muy bind yëpp foofu nag ba tey tamit karaama dafaa nekk ndax ki daan mbindum aliwa yi jigéen la muy soxna Mbàkke Awañam bi mu ko daan def buñ demee tool buñ demee ba wàccoon maam maharam daan ne ko demal nga wàcc bind téere yi te togg añ bi mu demee moom soxna Mbàkke Awañang moomu bokk ci doomi maam maharam yi jigéen yi gën a mag daa ñëw fekk ñu mbindum bees moom rek moo mënoon wax ne maa ko bind wala bind ko ndax mbind yi dañoo niroo ba danga naan ki bind lii moo bind lii bi maharam wàccee ne ko bind nga aliwa yi mu ne ko bind mu ne ko añ bi pare na mu ne ko waaw mu ne ko waaye aliwa yi de daa am lu ci nekk ndax man damaa ñëw fekk ñu bind te bind ma ko mu ne maam maharam laaj ko ne kan moo ko bind kon mu ne ko xam naa ne gan gee de génn ci résumé rek biñ demee ba xam ne moo ko bind maam maharam da ko woolu ne ko lan moo doonoon say soxla mu wax ko loolu mu ne ko yow waxuma la li nga soxla waaye dama lay joxaale soxna nga ci maanu giñ maanu ñoom ak nga xam ne luñ soxla maanaam dëgg gi mi ngi ci seen mu ne ko damaa am soxna su ma fa bàyyi woon ka ci samay mbokk mu soxna Xabsa Jóob mu ne ko xawma Xabsa moom de waaye soxna mii de luñ ko digal mu def ko luñ ko tere mu bàyyi ko moom awma ci lu may sikk sàkk soxna Assa Mbàkke moomu moo dem moo njëkk sant mooy ki njëkk sant Mbàkke ki njëkk a dem Mbakol ci askanu Jaxate daanaka askan yi nga xamee si nii mooy Mbakol yëpp ci doomi soxna ak liñ naan nit buur garmi yi yooyu tamit moo leen meññi sëñ Cheikh Absa lim bokkalee ci Mbàkke noonu la bokkee tewaat Mbàkke ñaari yoon ndax comme ni ma la ko waxee suñ maam Balla Xaysa doomi maam maharam la soxna Mbàkke Awañang doomi maam maharam la waaye boo doon xool sëñ Cheikh Absa liñ naan askan wi tedd yu mbokk ku tedd ki Sëriñ Tuubaa da ko firndeel ndax koo fi jël rek ku ñu tudd ci yoonu murid wi ci kilifa yi sëñ Cheikh Absa bokk naa yow loo xam ne lu jege loo xam ne si nii buñ ko waxtaanee dinañ xam ne que sëñ Cheikh Absa mi kuñ jara fàttali la kuñ jara waxtaane la soxna Mbàkke Awañang moom dafa am ak njaboot ñett ñu góor ak kenn ku jigéen ñett ñu góor ñii la Xaadi Xamar Jaxate ak Ibrahima Jaxate ak Moodu Góoral Jaxate Xaadi Xamar moom moo jur Alsaan Jaxate jur xari gumba jur soxna Binta Jaxate mu jur suñ Muntaxa suñ Mustafaa Basiru Xaadi Omar Jaxate moomu moo jur mooy waajuru Alsaan Jaxate doon waajuru xari madu moom la sëñ ma Baabu Géey yoroon am ci sëñ Moodu xari madu ñu jox ko sëñ Cheikh Absa mu am ci sëñ Moodu xari Mbàkke sëñ Mbàkke xari Muudu Goreel moomu moo jur
kuñ naan soxna Faati Jaxate jur Serigne Cissé Touré Serigne Cissé Touré jur Serigne Hadi Touré gis nga wu yaatu askan wu yaatu la waaye buñ ñëwee ci sëñ Cheikh Absa ak xalaaxaam ak waa kër Serigne Touba ñi rawatina doomi baayam yi mooy suñu waa kër Serigne Mor Anta Sali moom taawam muy sëñ Mbàkke ñu naan ko sëñ Mbàkke mu mag ndax sëñ Cheikh Absa dafa am ñaari sëñ Mbàkke moom ku tedd ki la ko tudd mooy Cheikhul Khadim ka ca topp maam Cheikh Anta la ko tuddee ka ca muy sëñ Cheikh Gaawaan mi nga xam si ni moo jur suñu waajur ka ca toppaat tamit maam Cerno la ko tuddee maam Cerno moomu moo nekkoon Xombal moo jur sëñ Cheikh Absa mii nga xam si ni mooy xalifab sëñ Cheikh Absa di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér moo jur tamit sëriñ Cheikh Coro am na doom tudd ko sëñ Cheikh Coro magam sëñ Cheikh Coro moo nekkoon sëñ Fallu jox ko Mbàkke bari mbir yoo xam daa am ñu mu koy rafaatale waaye day ab séddale boo xam ne saa bu egsee rek cër ba saa bu egsee rek danañ xam ne cër bii Sëñ Tuubaa ko fàgg woon waaye dafa am comme ni mu fàggoo woon yoonu Màkka wi ndax yoonu Màkka ñëpp xam ne ni ku tedd gi nasaroo na dem Màkka waaye sëñ Fallu ci nañ koy nettali sëñ Mbàkke Buso ak maam Seex Anta loolu Mbàkke Bari gi tamit noonu la demee. am na tamit kuñ naan Mam Balla sëñ Balla Coro am na kuñ naan sëñ Masamba sëñ Bàcc kon gis nga ñi bokkal sëñ Mor Anta Sali ñëpp kenn ku ci nekk tudd na doom te daana faral di wax tamit ne man de bu fekkoon ne yaa fuusuma bu fekkoon ne dama bu ma yaafuusoon sax sama mag yi ak sama rakk yi dina tax du ma yaafuus ndax ku toll nii ku tedd ki ku yaroo ci keppaaram yor mag ju toll nii maam Seex Anta maam Cerno sëñ Mor Jaara ak rakk ju mel ni sëñ Masamba loolu rek bu ñu ne woon kan mooy sëñ Cheikh Absa rek bu ñu ne woon sëñ Cheikh Absa kan mooy sëñ Cheikh Absa rek ñii bu ñu leen waxee ne léegi kii kat ñii ay magam lañ kii rakkam la rek day doy sëkk martaba sëñ Cheikh Absa ndax diggante boobu ku fi gënee àddina wala nga dugg ca suñ borom moo la tànnal la nga dugg ndax suñ Tuubaa ñëpp xam nañ ne ñun ñi sant Mbàkke du sunu ngóora du sunu liggéey ne du dara ndimbalu suñ borom rek la suñ borom dugal ko ci suñ biir. sëñ Cheikh Absa tamit li nga xam ne mooy tatbiixu yoonu murit suy na ci lu bëree bëri muy maanaam li nga xam ne si ni mooy xalaqa bi nga xam dafa dox nga xam ne yoonu murit léegi sëñ Tuubaa waxoon ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine ci bëggante ci soppante ci ànd ndax sëñ maam Cerno Ibra Faati moo ko jàngal xam-xam lu bari sëñ Tuubaa bi nga ko dalee da ko jox kuñ naan sëñ Souleymane Diop sëñ Souleymane Diop moo ko sëñ Masamba Diop Sam buñ bokku ndey ak baay tam ay doomi baay la moom ci mag ñi la woon fu jógee mu jox ko jaar na ci loxo yi sëñ Daam Abdourahmane Lo bu mu fa jógee mu dem ci maam Cerno jaar na ci sëñ Mbàkke Buso ba ci am na ñu wax ne ci loxo yi sëñ Mor Jaara la mujje ndax sëñ Mor Jaara sëñ bi daan def ku mu yabal mu jàngi ba njàng ba mu wër ba njàngam am fu mu toll mu yabal ko sëñ Mor Jaara mu seet ko sëñ Mor Jaara da ko mujj téye këram nga xam ne yu bëree bëri daara ja sëñ Mor Jaara bi am na ñu wax ne sëñ Mor Jaara daaram lu bëree bëri am na sëñ Cheikh Absa da ko cee aw woon di ko defal ci bi mu xawee jëm ak mag maam Cerno moo ko jàngal xam-xam ak sëñ Mbàkke Buso am na ñuy wax ne ku bëri woon xekma la te xekma day doon ki ko am dëgg mooy ki nga xam dafa am xam-xam ba pare bëgg a résumer xam-xam bi pour nit ñi mën ko dégg ndax boo xoolee maanaam méthode bi Sëñ Tuubaa yare bëri na borom xam-xam yu fi jaaroon yoo xam ne si nii Sëñ Tuubaa waxuma la xam-xam bi ñu leen sutee waaye xekma bi ak fasaaxa bi mu am rek loolu daa tax mu gën a mën a ndax mag mi nga xam ne si nii
jàngut ci ndawam ci xikma nga ko mën a jaarale ba jàngal ko mooy tomb yooyu ñuy wax Sëñ Tuubaa daana tomb yooyu da ngay da ngay tombal mag mi nga xam ne si nii ci misaal mag ñi bu ñuy léeb dara dañ la koy wàccal ba mu jege la ba nga xam ne bu ñu la ko waxee rek saa boo àggee ci loolu boo ko dajee da nga xam ne lii lañ la waxoon. sëñ Cheikh Absa bu ñu waxee ne sëñ Cheikh Absa ku bëri woon xikma la te xikma moo gën a yaatu xam-xam ndax xikma amul yam-yam te xam-xam dañ naan la téere bii nga ko xikma nag moom ku suñ borom solo lay doon comme yonent Seydina Xudar moo tax sëñ Moussa Ka bi muy way jaaraama maam jaara bi ku am jaaraama yaa ko waral sa dooma day karaama bi muy wax ci suñ bay waxaale njabootu suñ Mor Anta Sali gi di leen wax kenn ku ci nekk maanaam martaba bi nga xam ne si nii da ko Sëñ Tuubaa da koo def ci da koo dëxëñ ci seen biir bi mu egsee ci banaan nang ma may ci barke Cheikh Coroog Balla Coroog teraanga joo xam ne du doog ngir soxoroo te dara jey waaye jañ naan Cheikh Absa nang ma yërëm ma sama day ja Absa te def ma tab boo xam ne dootul jeexle te may murit te may ma doole te doole may murit te may ma doole kon te sëñ Moussa Ka ay wayam day doon way yoo xam ne si nii da koy way rek ngir diw mii kat am na martab bi naa ko njukkali ci mat waaye day def ay feelay doon ndax nit ki luñ ko wax lu nekk ba ci aw tur sax buñ ko woowee nit ki da ngay gis ne jikkoy tur bi day marqué ci moom nit ki nga xam si moom la turam tudd moo tax sëñ Cheikh Absa boo bañ nee la taaram ba xekkam ba ak leeram amul fa mbag fu du sëriñ ba dafa bëri woon xekma ba pare tamit maanaam buñ ne taar nit taar du yaram du bindu taar mooy jikko ndax tabe nit lu jikkoom rafete ak lu jikkoom ñaaw bu tabee day làqu day nëbbu ndax Sëñ Tuubaa bi muy wax ci teggin ci nax jo waxoon ne boo amee teggin donte ne da nga nekk ci sax fa nga xam ne si moo gën a suufee teggin ne da lay may ba nga àgg ci fi gën a kawe tabe boobu moo waral bu ñu ku ko xool rek ak rafet ak taar ngay gis ci moom ndax bu fekkee ne amul lenn lu mu ëmbal kenn ndax tab nag nekkul ci kaw ci biir la nekk ndax tab ku ko def da ngay mën a joxe te joxe Sëñ Cheikh Absa buñ ci demee dinañ xam ne kii tab gi jéggu na dayoo waaye buñ waxtaanee ne Sëñ Tuubaa moo ko yar ci biir ndax sëñ Masamba mi nga xam ne si nii ci bi ñu sos yoon wi la gane àddina moom Sëñ Cheikh Absa moo ko yoon wi dañoo ànd ndax 1880 am na ñu ne yoonu murid 1883 am na ñu ne 82 kon Sëñ Cheikh Absa bi ñu sos yoonu murid moo tax nga mën a wax ne Sëñ Cheikh Absa ci biir yoonu murid bi ci la yaroo ci la jànge ci la defee lépp fi nga xamee si ni tamit képp koo xamee si ni maanaam jaare na la fa ci ab yar ci am njàng liggéey nag daa doon tatbiixu Sëriñ Tuubaa waaw ndax rabbi ashaabaka bil himmati walaati rabbi bi dërsi bi mu koy wax loolu da leen ci kiyal ñoom ñëpp ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa bi mu la defaree ba pare bàyyiwu la rek ngay wër di ceexu wala nangam da ngaa gori ab àll Sëñ Cheikh Absa àll bi mu njëkk a gor buñ ko doon wax ne àll ba bi mu koy gor maa ngi dégg sama waajuru Sëñ Cheikh Joreel mu ne ñu mag ña dañoo amoon ak himma ay gittewoo moo tax Sëñ Tuubaa bi wax leen kullu loo himmatun yarqa biha abadan ñoom ñu gaa yu baax ya seen yitte dafa kawe woon lool te gaa yooyu saxaaba yi ñëpp xam nañ ne yitte ju kawe moo taxoon yóbbu lislaam pour mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa tamit yitte ju kawe moo taxoon ñu àgg fi ñu àgg ndax bu ñu nee la Sëñ Cheikh Absa juróom fukki at ak lu teg juróom benn wala juróom moom la am ba pare ne la sanc na ñetti dëkk ba ñeent
loolu ak dund fi ngay sampe kër fi ngay dëkk loolu himma yitte ju kawe moo ko waral. Jooreel la njëkk a sanc Jooreel mi ngi ci côté Bambey diggante Njaareem ak Bambey Jurbel ak Bambey foofu la Jooreel nekk doonoon foo xam ne si tamit am na maanaam l'islam bi tàkkoon na fa waaye sëñ bi da cee wax xikma bu am solo ci jamono ji mi sancee Jooreel ndax Bawol ñëpp xam nañ ne Bawol am na tund woo ci xam ne si ni duñu woon ay ceddo waaye tamit seen diine tamit bokk na ci diine ji nga xam ne si nii dañ ko li Sëñ Tuubaa fekkoon ci ne dama fekk l'islam di tumuranke lool ñu koy fowee islam di jooy yëkkat ba génne gàddaay ci sawu jant fépp mel ni làmbaay loolu bi ko sëñ Musaa Ka di wax gis nga fa mu tudd te foofu ko gis nga moo tax sëñ Seex Absa bi mu ko sancee sëñ Tuubaa dana bi mu ko sancee sëñ Tuubaa dana ko Seex Absa foofu nga nekk day himma yitte ju kawe moo la fa yóbbu waaye na nga randu ba jëm penku sëñ Tuubaa lim daan sancee mooy boo nekkee fenn dalay tariloo ci alxuraan ba fu mu yam rek foofu noonu fa la dëkk ba di kii Jooreel googu dañ fay def ab taxaw seetlu nga xam ne Sëriñ Tuubaa te suñ borom fu mu diggee fu mu tuddee ab liggéey Sëriñ Tuubaa fu mu tuddee ab liggéey ci am mbindam ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonenteel bu lu mat sëkk la cay teg waaye suñ borom tamit ab joxe fu mu ko tuddee dina lam fay wax moo digg naa leen àjjana lay wax ndax inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar julli day raxas wala muy fekk ay ñaawteef la wax waaye waxul ne dina kii waaye bi muy wax ci alquran naan inna allaha tara minal mu'minina anfusahum bi amwalihim wa anna lahumul janna la ci teg kon gis nga te alal mën na su koo am ci lu leew te liggéeyoo te addiya te moom daa boole woon liggéey ngir joxe ko addiya liggéey ngir yore ko njaboot te boobu loolu njaboot boo li ngay liggéeyee ngir yore ko sa njaboot dafa bokk ci jaamu yàlla gi yàlla gën a sopp dafa bokk liggéey di joxe addiya tamit dafa bokk li nga xam ne mooy tëstaanal yoru murit nga xam ne murit bu la raw ci liggéey joxe addiya xidma ci la rawe Jooreel googu nag dafa xidma boo xam dafa marqué ba sëñ Musaa Ka way ko ndax Jooreel dafa doonoon foo xam ne si nii digal boo xam ne si nii man xam naa ko ba jamono ji boo fa demee su njabootuk sëñ Seex Absa nga fa boo xam ne si nii moo xam ay taalibeem la moo xam ay doomam la foofu nag dafa amoon mbas bu fa amoon ca biir ca tool ya yóbbu fa taalibe yu bari bam ci faatee ñu bari ñu jël addiya ji dem jox ko sëñ Tuubaa sëñ bi dogul leen ci ñaanal leen ne ko nag da ngay jëm sa penku dañoo teewloo wutut lam doon tari ba àgg foofu waaye tari loolu daal la ko def comme nga xam ne si nii moom sëñ bi lu muy def lu nekk ci alxuraan la ko tegtaloo ndax mooy borom alxuraan mu dem ba penkoom mu sanc fuñ naan njéet googu nag lim liggéeyal ko tedd ki lépp ci dongay tërbiyu ci mbay ci sàmm jur lépp njéet googu lu ci bëri fa la ko defee sanc na tamit dëkk bu ñu naan njalab boo fa demee mi ngi ci wetu kër gaañ yi dinañ ñëw ci kër gaañ yi ak sancam foofu tamit sanc na fa am na mag ñu bëri ñoo xam ne si nii boo àggee seenu njaboot ña nga foofu noonu ci wetu kër gaañ yi seen maam foofu la dëkk waaye biñ yóbboo mbay moomu mbayam Jooreel moomu bi leen Sëñ Tuubaa doo waxee loolu ba pare ñaanal leen Sëñ Musaa Ka moom mi nga xam ne si ni moom bu Sëñ Tuubaa baatinu saaxeeru Sëñ Tuubaa bu Sëñ Tuubaa wayee ci baatin ci yonente bi moom da koy way ci saaxeer foofu la waxee ne Seex Absa Mbàkke toj na xàllub Jooreel nosru ya wommat leen lii soree naag duural waaw
kon gis nga xidma muy liggéey da nga ci mën a amee yàlla am ci sa ngërëmul sëriñ ndax ñooñu noonu bu suñ Cheikh Absa nosee suñu ruu wommat leen ci darajee Sëñ Tuubaa la ko nose ndax Sëñ Tuubaa moom ku ko bayal mu sàkk ñu lay bayal ku koy dundal mu sàkk ñu lay dundal lu ko Sëñ Musaa Ka waxee ca wayam yi bi mu jógee jooreel googu njéet la sañc njéet tamit ci tab lu yéeme am na fa moom lañ daan wax ñi nee nañ mooy kër seex waaye am na waaw taarix nag moom gëstu rek day am wute waaye kër seex tamit moo gën a wóor am na julli korite gu fa nekk goo xam ne si nii te dinañ ñëw ci julli korite yi nga xam ne si ni da ko daan def ndax bi muy julli korite dafa am ku ñëw fekk na ko moom mooy mu jiite muy waaja julli ba mbooloo mi di ko xar nga xam ne bu jullee ba pare daa war a rey xar mi am ku ñëw laata muy daat koy dab daat koy déy ne ko man de dama amagul tabaski mu yeewi ko jox ko daal dem jiite kooku kon gis nga tab nit ki ab tab du usité bu la dee jox du ko nekk sax ndax Seydina Ousmane mi nga xam ne si nii ku ko xam ne ab tab la ndax Ousmane lu yonente bi masalaaj day dem jël loo xam ne si nii ñiy joxe sax da leen di yéem te tab joxe da cee bokk te joxe boo amul loo joxe kon gis nga dañuy jëlu ci liggéey ba kon sëñ Cheikh Absa bu ñu nee la tab la rek bu yow nga xam ne ku fonkoon liggéey la te liggéey bi ci joxe ko ci jaamu yàlla yi ak jox ko ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi daana def tamit ci njéet googu ki ma ko nettali baayam moo ko nettali ci daa bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon sëñ Cheikh Absa muy sëriñ Cheikh Gueye Kàdd mi ngi dëkk fële ca gannaaw ca côté Mbaba Garaas fu ñu naan Kàddu Jaañ nee na ma sax baayam nee na ko moo diw ak diw jiital nañ ay nag ba tay aw yëkk ba tay nga xam yëkk yu buñ ko joxee buñ ko yeewee di yóbbu njaareem dañu jëndaat weneen yëkk daat fa yeewal waaye loolu mën naa am nit ki bu fekkee ne sa waajur dala jaarale fi nga war a jaarale wala sa kilifa waxuma la addiyee ji nga koy jox waaye loo koy defalul nekk war nga cee am yéene Sëñ Tuubaa kenn mënu koo fay rawatina rakkam yi nga xam ne si nii jaaral na leen fi mu leen war a jaarale bu ñëwee ci tërbiyu Sëñ Cheikh Absa ak kii dinañ ci yaatal lu bëree bëri tërbiyu Sëñ Cheikh Absa am na kuñ naan maam Baba Mbay nee na am na ki mu ko nettali moo ma ko nettali nee na Sëñ Cheikh Absa bi ko Sëñ Tuubaa booleeg maam Cheikh Anta dafa mel ni booba la daa mel ni daa doon koo xam ne si nii dañ koy doog di yóbbu daara wala muy doog di tàmbale tërbiyu lu ne nag defal na ko maam Cheikh Anta ngir boole googu waaye nag Sëñ Tuubaa dafay def loo xam ne si nii baatin ba xel du ko mën a xiyaas comme ni ko Sëñ Musaa Ka waxee ndax maam Cheikh Anta mi mu ko booleel Ibrahima Awa Ñang moo jur maam Anta Ndiaye Mbacke maam Anta Ndiaye Mbacke di waajuru maam Cheikh Anta gis nga Ibrahima Awa Ñang soxna Mbacke Awa Ñang maam Cheikh Anta soxna Anta Ndiaye mi waajuram moom moo wàcc moom ci boppam soxna Xafsa Jaxate ci biir néegam la wàcc ci kër Sëñ Mor Anta Sali loolu xel mënu ko xees li Sëñ Tuubaa def foofu ndax xaadi Mamor xaadi mag Jaxate kala ak Ibra Jaxate mi nga xam ne moo jur soxna Xafsa Jaxate ñoo bokk ndey ak baay foofu bi may nettali soxna Mbàkke Awa Ñang pour bañ a guddal dama faa nettali xaadi moomu
xalaaq bi mu amoon ak suñu Mor Anta Sali ndax suñu Mor Anta Sali looy nett ci moom di nga nettalee Xaadima Jaxate Kala te moom di maami ñu bëri ci Mbàkke kon di maami sëñ Cheikh Absa moom moo jur soxna Xabsa moo jël soxna Xabsa Jaxate fekk sëñ Ibrahima Jaxate gën na ne àddina wàcc fi kooku am na ñeneen ñoom fa wàcc sax waaye boobu jigéen la mu indi ko mu ne ko mu wax sëñ Mor Anta Sali ne ko man kat kóllëre gu nekk am nañ ko ba ñëpp seere waaye daa am lu ma ko bëgg a seere lu dëgg muy dama bëgg a jël ci sama njaboot dugal ci sa njaboot baat boobu kon Xaadima Jaxate Kala waxoon suñ maam ju tedd jooju barkeel na ndax njaboot suñ Tuubaa gi ñu bëree bëri sati xaadi leen moom maam Xaadima Jaxate Kala moom moo jël soxna Xabsa Jaxate ne ko dama la ko bëgg a jox suñ kóllëre ci nettali ñiy nettali nee nañ suñ Mor Anta Sali daal ne ko sariya am fu mu ko tënk am na ñu ñii nee nañ amoon na ñeent ak sariya comme moom ab xaadi la woon sañu të soxna Anta Njaay daal koy dégg daal ne ko xaadi mii sa mbokk la sa xarit la sa wëllëre la lii mu lay wax nii nangul ko man maa ngi ci kër gi xoola soxna Anta Njaay lu ku jara taxaw jàngat la waaye yooyu yëpp jikkoy Mbàkke du aw sant dongu wuñ ne Mbàkke Maam Balla Xaysa dafa am taarix bu yaatu ci ay doomi maanaam ni mu doonem caat moo tax sëñ Tuubaa tuddee ko ba sëñ Musaa Ka tuddee ko Banoo Balla waaye li mu wolof naan lu yëngu lekk la ko yëngal ko ëpp doole mooy ku tedd kii Sëriñ Tuubaa parce que nu Mbàkke lu mu tedd ci cosaan bi Sëriñ Tuubaa ñëwee da ko ful ba mu yëm ñëpp ndax sant wu nekk mën nga ko waaye nag jikko ju rafet la fekk ñoom akub judd ba pare nag yokku ci ak gëm yàlla ak ragal yàlla Sëriñ Tuubaa moom daana wax naan teel a ma ko alxuraan ak fonk kilifteef fekkuma ko ci defuma ko ci Mbàkke dama ko fee fekk waaye nag ak tedd ak ragal yàlla ak sàmm Sëriñ Tuubaa ko fi def soxna Anta Njaay moom daan na ko danga may jéggal ma nekkal sa kër gi xool leen da ngeen tàmbalee ci soxna Jaara lan moo ko fa def moo ko fa indi moom moo fa jiitu ak nam fa ñëwee mu ñëwaat indi fa soxna Xabsa Jaxate soxna Xabsa Jaxate moom mooy waajur suñu Seex Xabsa Sëriñ Tuubaa dem ba suñu Seex Xabsa àggale am njàngam lépp mu boole ko ba pare ne ko nag bu mu ma sori kon ma ngay fàttaliku ndénkaan ba ko waajuru wa dénkoon suñu Seex Xabsa ci ñeewantal daanañ wax naan saa bu masaana xelam nekkee ci te Sëriñ Tuubaa dañ koy wax nii ci waxi wolof rek waaye Sëriñ Tuubaa bëggul lu dul yonente bi te da ko bind ay nit ku nekk am nga waajur noo koy ñaanal ak noo koy fàttali ko te am na yum ci ñaanal ndax Sëriñ Tuubaa way na way woo xam ne si ni ku santul Mbàkke bokkoo ci waccal jami al ixwati wa nasabih fi rahmati yowma dina sabih am na ci foo xam ne ku santul Mbàkke bokkoo ci kon ñaanal ne leen rawatina ay maam am na ci sindi di fu mu ñaanale ay waajuram moom saa bu dee waay ñaanal ay bu dee ñaanal julli ñi tafasulu ci yonente bi dina ci boole la ay waajur wàccal wax fir nangam soxna Anta Njaay moom moo wàccee moo may soxna Xabsa Jaxate suñ Mor Anta Sali dugal ci këram mu am fa benn nag fi ko sëñ Musaa Ka di leeral min ba'di ma nakka Xabsa Jaxate walam yubal bi imratin in baxate walam yelid min ha siwa seexafa sayxun jawaadun laa yonaalu Xabsa sayxun jawaadun kon gis nga fu mu tuddee Sëriñ Tuubaa la kenn xamul lan la sëñ Seex Xabsa tamit li nga xamee si nii tawféex ji ko Sëriñ Tuubaa defal te mu boolee tawféex li Sëriñ Tuubaa di wax naan
raafaxtu fi xidmati tawfiqi xaalixina suñ si xam sa bëri woon tawfiq la ndax nit am tawfiq mënut a weesu ku la gis bëgg la. am na mag mu wax sama kilifa sëriñ daan ne ko sëñ nee na dafa mas a gis sëriñ Abdul Xudoos moom maam Cerno Ibra Faati mu ne ko waaw ana jabootu Baye Cheikh Absa gi Cheikh Absa kenn mënu ko woon a xool ngir cofeel nangam kon gis nga ko ba sëñ Tuubaa demee Sarsara fekk na ko fa da ko woolu ndax maam Cheikh Anta moo fa dem mu ne ko boo demee nga wool ma Cheikh xëy ni sama ñaari seex yi Cheikh man Cheikh Absa Cheikh muy sëñ Cheikh moom sëñ Sàmba Tukulóor Ka bi ñëwee bokk na ci tawfiix sëñ Cheikh Absa xasida gii ñu naan ñuy wax nga xam ne gis nga boo xoolee day delluwaat ci ndeysaan turandoo yi li may wax ni tur day am lu muy xacc ci nu mu tuddati ndax Sëñ Tuubaa doomam yi wala sëtam yi wala seexam yi tur woo ci gis rek làmbatul tur wa lan la lu tur wa lëmboo ci kii rek kooku lan moo na ko ci ay mbóot Moustapha lépp xam ne Fadil Ahadi Salih Basir Sëñ Cheikh Absa mi turu Cheikh Sidi yi noonu la ko kii nga xam ne ba muy way naan inna allazina ila sarsara xat xasado siyaaratin faruqo daari ni xaw sara boobu tawféex lañ jële nañ ci mag te ba jamono ji ñu wax ni nag solo guñ ci kenn kuñ ne ñu suñ xasida googu kenn la ko sëñ Cheikh Absa sëñ Tuubaa jox ku du sëñ Cheikh Absa ndax bi mu ko woowee ba mu ñëw ànd ak sëñ Cheikh booba la jël xasida gi ne leen xasida ga ci biir xasida ga mi ngi naan ñi nga xam ne ñoo nekk Sénégal bëgg a ñëw ak ñi ñëw képp ku ci ak ñi ñëw leen leer nañ ci am yéene ñëw ak ñi ñëw am ngeen saxadatu daari booba tawfeex sëñ Cheikh Absa mu teg ko ci loxoom te gis nga ni leen boobu nga xam ne bañ koy yóbbu fee sëñ Tuubaa bañ koy yóbbu nga xam ne am nañu mu wax ne sax sëñ bi dane maanaam liggéeyu géej gi suñ borom dama ko doon fayee gànnaar ndax bu gànnaar nit ñi dañoo jàppoon ne ak nit ku weex nit ku ñuul dafa am ak complexe ci moom ñu jàpp ne ba fa àgg wala rawatina koo xam si nii xool nañ ko ci xam-xam ci lépp mënuñu ko ci nu mu tuddati ñu jàpp ne nag xool nañ ko ci lu ne ñu jàpp ne xam-xam moom ak complexe bu ñu ko yóbboo gànnaar mën naa am mu kii foofu xam nga loo fi jàngat Sëñ Tuubaa ku am fit la ku am fulla la ku gëm boppam la ndax ba muy dem am na ñu ne dem na ba toog lu yàgg doog du woote pour ñu ñëw waaye onte kenn ngir bëgguñ mu bu àgg bawal ak Saalum ak fépp babbeeku ci kawam bu ko yóbboo foofu la mu bëgg a liggéey ci naar yi du ko man mu toog fa ab diir ba naar yi mokk rombox di way yu kenn xamul Cheikh Sidiya moom nga xam ne moom dañ ko yàppal yow fa moom la mu wax moom sëñ bi buñ ko waxoon fii ñu ne da ngay bokkaal a Cheikh Ahmadou nii ma toxaw la rek xaasa xalaiq kooku wayam yooyu buñ ko waxee da nga buñ ko doon wax jamono jii ñi nga xam ne si nii li suñ mosaako doon wax naan bu toon ak xalaat ñuy prononcé boo ko doon wax jamono ji danaa ne kii fi li mu wax fu mu ko tar te Cheikh Sidiya ma tubaab jàppoon ne ci xam-xam bu demee buñ ko fa yóbboo xam-xamam ba ak naar yi danañ am complexe moo ko mujj wax lii ne ko yow daal xéewul suñ borom buñ wàcc nga ci biir mbindeef yi moo tax it gis nga xéewal gu suñ borom nga Cheikh Sidiya doon wax moom la xéewalee waat tamit seex yi nga xam dañu jóge woon Kajoor ak Bawal di dem di ko seeti ak ñi amoon yéene dem mu bindal leen xasida kooku hamdi wa sukri liman kulli bihi saara loxoo li dan doona soxto hinda sarsara loxoo sanaayi wa ridwaani bila siqatin musqaadani min bani dayni mal ansara yamut foofu moom sëñ Cheikh Absa ku am tawfeex la ndax bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi fu bëri taarix la ndax
tukkib géej gi bi sëñ bi demee buñ naan la nganuk Daaru Salaam gan fi mu wàcce ay bagaasam foofu lañ koy ganale waaye boo xoolee ne sëñ Tuubaa jaar na fu ne ay kokkeeg ba sonnoo si mu ne waxuñ gan dañ leen wax nganuk sonnoo si ga waaye nganuk Daaru Salaam ga moo gën a siiw ci ngir la fa xew te la fa xew nag lu rëy la nga xam ne moo fa yéeme suñu Cheikh Absa ko def ndax maam Cheikh Anta mi ko boole loon man kii ma lay wax suñ Cheikh Gueye Kàdd mii nga xam ne moom moo doonoon jëwriñ ca jëwriñ yu mag yi maam Cheikh Absa yàlla ñekkoon jéet doomam moo ko nettali nee na bàyyam moo ko nettali nee na bi ko suñ maam Cheikh Anta bindeeb leetar ne ko suñ mag ju baax ji kat dañ koy séntu fi àngal fukk suñ Cheikh Absa def na ko fa maam Cheikh Anta bi nee nañ moom bokk na ci ñu doon jiital jur ko di indil maam Cheikh Anta Daaru Salaam am suñ Cheikh Gueye Kàdd nee na biñ egsee ba gis li ko suñ Cheikh Absa jox maam Cheikh Anta dafa muñ nee na seexi xeet daan ne seex a xër biñ demee ba ray lu nekk mu xëcc ne nañ ci boole as camara mi maa ngi jéggulu ci tur bi waaye wax leen addiya ju nekk am na waaye addiya nit moom te nit lañ la wax addiya nit màggu Daaru Salaam gu jot sëtam dina ñëw ca dal ba ci sun xalifa bi xalifa bi sëñ Cheikh Gaawaan bi sëñ Basiiru dane nañ ci boole as camara mi foofu nag xoola barakallah nga sëñ Tuubaa wax sëñ Cheikh Absa ko waral sëñ bi muñ ne barakallah loo ray ci berne ba nar a ray nit kay kooka mi ngi bokk ci waa kër sëñ Mor Jaara lañ ko jox ab taalif taarix nag ñun dañuy ndaw waaye xam nañ lu bari ci sëñ Cheikh Absa ñu waxtaan ci sëñ Cheikh Absa mii dafay mel ni nag dañoo teg li ko tàmbalee ci sëñ Mor Jaara ba ci sëñ Masamba koo ci waxtaane rek day mel ni morom ñu waxtaane ndax ñoo bokk benn waajur wi te Mbàkke niñ bokkee ci njaboot noonu lañ bokk ay jikko ñii nga xam ne si nii ñoom la tudda dañ ko ñëwantu am na xam naa loolu ci lay mujje man sama waajur ki ko sëñ Cheikh Gaawaan mi nga xam ne moo ko jur dafa am ci li ma lay wax ne la sëñ Cheikh Absa nit ñi dañ ko bëggoon ba magam yeeg rakkam sax dañ ko ñeewantoo maam Cerno man sama maam sëñ Cheikh Gaawaan am na benn kii boobu daan takk maam Cerno ko jox ndomba baat loolu nag ñu war cee jàngate te ne mag ñi yitti jiñ amoon ci seen bopp bu ñu gisatu kooku ci seeni doom lañ koy yeggale ndax dafa am ay taalibe Bambey ki ma ko nettali ka ko nettali da ko fekk nee na dafa romb sëñ Cheikh Gaawaan kër gaañ ci ay kéem noonu ay taalibe nekk ci mu ñu néew ca tool ya ànd ak moom di bay moom mu ànd di bay kooku daal di dëpp ci yónneen bi ku maam Cerno yónni daal di ñëw fekk maam Cerno Daaru Muxti di ko gaaral nag doomi Cheikh Absa jama fekk fee day mooy bay bopp ba tudd ci doomi maam Cerno yi ne ko kooku de moom day baylu maam Cerno daal ni leen wóol leen ma seex seere lu rafet ci rakkam ju baax jooju ki ma ko nettali nee na ca déwén sa wala ci ginnaaw déwén sa dafa romb sëñ Cheikh Gaawaan sama maam man bi ko suñ maam Cerno wooyee ñaanal ko digal ko maanaam da ko conseil maanaam da ko ñaanal digal ko defal ko ab téere daan ne kat bu Cheikh Absa amoon na yitte ci ay magam ak rakam yoo xam ne si kum fi mujjoon ginnaaw ak njabootam sa njaboot dina ko toppatoo nee na ba mu dëppaatee ci yónneen ba dafa fekk sëñ Cheikh Gaawaan toog ci piliyaan ci tool yi saret yi di oto kii fas yi di def nii dem ak kii loolu tamit ci la sëñ Masamba mi nga xam ne si nii lu mu daan loo xam ne si nii daana ko yónnee boo ñi muy yónni
da leen wax ne leen bu ngeen fekkee sëñ bi fatu na ngeen ko jox sëñ Massamba wala ngeen dar këram wala ngeen dar kër sëñ Massamba. sëñ Cheikh Absa buñ ko doon waxtaanee xajut cib émission ba ci njabootu Sëñ Tuubaa gii nga xam ne moom ñooy soxna yi ku mel ne soxna Fat Ja amoon naa moom xalaa ko lool soxna moomi noonu ndax maam Cerno suñ ci xaw a bàll bu dut soxnaam si mag tamit xam naa ci soxna yi mag la muy soxna Faati Mbàkke mu maam Seex Absa suñ ci xaw a bàll yor na ko te ne maam Cerno moo ko fa yebal Sëñ Tuubaa moo fa daan yebal ñu suñ bi da ko daan doxaloo ci yu bëree moom maam Seex Absa xam naa am na loo xam si nii xam naa dañ koy gën a laaj mag ñi te am na xese boo xew ci bawal ci seexi bawal yi te ndek jekk sax su maam Cerno bi sëñ bi demee ci géej gi seexi bawal yëpp ak yu bëri bu daan yónnee moom maam sëñ Seex Absa lay yónni ci liñ naan islaahu saatil bayni di yëwénal ay diggante wala ngay lijjanti njëkkee loolu maam Seex Absa maam Cerno taxu ci daan yónni lu bëree bëri waajuru sëñ Muntaxa mu tedd mii gis nga sëñ Muntaxa bu mënee joxe day am loo xam ne deret day rogalaan buñ nee la sëñ Seex Absa ab tab la woon tey jii nga dégg ren jii sëtam boo xamee si nii sët la ci moom ci Jaxate sët la ci moom ci Mbàkke ñu la wax ne la mooy ki gën a fës ci social ci Sénégal ak ci nu mu tuddati ak ci yéwénal ay diggante kooku nga xam ne buñ nee la sëñ Seex ab tab la foofu rek boo ko fa xoolee mën nga ko ndax mu benn baayam la maamam la ci wàllu Mbàkke maamam la ci wàllu Jaxate Sëñ Tuubaa Daaru Salaam la sanc ak Daaru Marnaan ak Tuuba ak Mbàkke Bari ak Ceyeen Jolof Ceyeen ay tool la te Ceyeen tubaab dañ ko fa yóbboon waaye li gën a wér ci dëkk yi ñi nga xam ne si nii Sëñ Tuubaa moo ko sancal boppam ndax Mbàkke Bari am na doomi mahram wala sët ku fa nekkoon waaye fii mu nekk nii moom moo ko sañal boppam ndax am na fi Sëñ Musaa wax naa ne ko xama fii la ak fee la góor gu yàlla moom xaw ma am na way yum ko fa lu mu fa kon sëñ bi moom suñ borom bi mu xalwatoo Daaru Xudóos suñ borom yabal xamal na ko fa muy dem muy Mbàkke Bari te Sëñ Tuubaa fa mu dëgg tànkam bokkut ak fa mu tëggu tànkam Daaru Salaam mu jox ko maam Seex Anta Daaru Marnaan maam Cerno Mbàkke Bari ci des Mbàkke Bari ku nekk mënoon na ko yor ku nekk mënoon na faa nekk njabootu ku nekk mënoon na faa nekk doomi Sëñ Tuubaa mënoon na faa nekk beneen rakk Sëñ Tuubaa mënoon na faa nekk ku sant bu sax mënoon na faa nekk waaye Sëñ Fallu mi nga xam ne si nii ci ba bokk ci baatinam ci àggale naa di Sëñ Tuubaa mu jël Mbàkke Bari kooku nga xam ne xaritu yow ma sat zaminin xasar li xidmatil muxtaari fi sahri safar xam ne Mbàkke Bari ñii dañuy taarixal dañuy màggal ci wolof ci wolof bi ñii di ko màggal ci tubaab bi muy 10 août njabootu Sëñ Seex Absa fa rek Sëñ Seex Absa ku cëru la waaye nag wa saxdu fi kulli faanin bahduhu waraxun maxatawa kullu sabrin kulla saaxati da ko daloon daa doon ku dëgg li Sëñ Tuubaa di wax ci xoqanaa jihaadu nafsin wa sukrun bil xadaa irdan tarku tifaati ila alil bariyaati ba ñoom jox boo xoolee jëmmi Sëñ Seex Absa da nga ci way man xoqa saa bu ma dégg koy jàng may dégg Sëñ Seex Absa ak gaa yu baax yi damay dem ba naan daa mel ni Sëñ Tuubaa dañoo bëgg a wax ne mag ñi ma yar nii la ñu mel te tamit
te nag woon xoqa maami sëñ Cheikh Absa la muy xaadi ma jaxate kala kon sëñ Cheikh Absa dafa riis. lu tax nag ñu koy defal ab bis suba ci njiitul sëñ Cheikh Absa mi nga xam ne moo fi di ab sëtam bi fi mag di xalifaam ak ay rakam ku mel ni Serigne Bassirou xalifa sëñ Cheikh Gawane Kër Gaañi ak sëñ Cheikh Jooreel xalifa Mbacke Bari bëgg donte ne sëñ bi bind na bàyyi fi xasida yaa ngi fi waaye am na sëñ bi dafa ñett yii da ko wax dama bind bàyyi fi wax ngeen dégg ngeen gis may jëf ngeen gis waaye nit ki bu fekkee ne waxatut nga dégg jëfatut ngay gis kon kay xanaa ñax xamoon lam doon jëf ak nam meloon war nañ la ko wax nga am jikko joo roy ci moom te ñooñu seen benn jikko ku ci roy rek jàpp ci mën ngaa teex àddina ak àllaaxira ndax Sëñ Tuubaa yaratum yaafus te yitti jim amoon loolu doo ko ragalaat ci ak njabootu gi nga xam ne si ni moo leen njabootee muy ay taalibeem ndax boo xoolee ne Sëñ Tuubaa ak njabootam da leen a bàyyi xel ni mu leen bàyyi xel dama koy wax sax ci jaraw yu bëri Sëñ Tuubaa ni mu bàyyi xel ak njabootam ay mooy bu mu nee ak njabootam nag mooy aw ñoñom te moom aw ñoñom la nafsi wa diini suma ahli lu muy wax suma ahli la ci teg doog ci teg ak këyam ay doomi doomam te sëñ Cheikh Absa mii dafa bokk ci ñi nga xam ndax sëñ Cheikh Absa am na doomi Sëñ Tuubaa yu ko mag soxna soosu nekkoon soxna Assa Mbàkke Kajoor am na ku ma nettali ne ma ku jaxasoo nag waajuru sëñ Cheikh Absa moo mag sëñ Cheikh Absa te yaakaar naa ci njóobeen yooyu sax jàngal sëñ Cheikh Absa ci la mujjoon ci lañ ko joxe woon muy sëñ Maxtaar Jóob mu mag ma moom ci njabootu ci kër soxna Xabsa Jaxate lu ci bëri fa la ko defee soxna Xabsa Jaxate moomu nag sax Sëñ Tuubaa da koo bàyyi woon xel ba bi mu demaatee feneen kim demoon bi fi Sëñ Mor Anta Sali maami Sëñ Muntaxa mii la am na ñu ne ma xujja faafaal waaye bi mu génnee àddina sëñ Mbay Jaxate mi nga xam ne ñoom ñaar ay doomi baayam bi moom la sëñ bi woo mu dem jëli ko yóbbu ko deqali ci wetu ku tedd que sëñ Mor Anta Sali kon sëñ Cheikh Absa buñ ko dee waxtaane nañ Mbàkke buñ ko dee waxtaane nañ lislaam buñ ko dee waxtaane nañ këru diine yëpp ndax fépp la laal li may mujjee mooy daana wax naan man comme ni ma la wax naan ñëwut ci kenn ndax ku am sëñ Mor Jaara di ko xoole sa baay te xam nga ne sëñ Mor Jaara moom ku tànn xam-xamam ak ragal yàllam ak nangu dogal doo jéggi sëñ Mor Jaara ku tedd ki topp ci maanaam ku tedd ki nga xam ne mooy Xaadimu Rasuul bu fekkoon ne dañuy wax ne ab yonente day dellusiwaat man de bu ma ñawoonum xel bay xalaat wala may gëstu bu ma ne wut Sëñ Tuubaa la moom dama dul bind kenn nekk moom la te yónni woon Muhammadun Mbakki moo fa yebal si Ahmadun Mbakki yu gën sëñ Masaak lépp dañu ko def am ku mel noonu muy sa sëriñ nga am ku mel ni sëñ Cheikh Ibra Faty nga xam ne fidwa ak jom ja nga am mag ju mel noonu am mag ju mel maam Cheikh Anta bëri sañ-sañ man lépp nga am rakk ju mel ni sëñ Masamba seetlu lool te yéeme moo tax maanaam te nag gis nga dama am ku ma nettali ne ma bi fii sëñ Saaliw di waaj a jóge te man xam naa ci dara kilifa yu bëri suñ Cerno Kan moo ma ko nettali jar na tudd sax suñ Cerno Kan bu gasaan gale bu moom suñ Xawsu Kan ku amoon bàccin
moo mu nettali ne ma maag ñeneen nañu yéen fan yi nga xamante ni sëñ Saliou dafa génn àddina ba nekk lu woon ci kees ga jege ko ma ne ko am na ñu fa nekkoon ndax man wax dëgg man ca ña fa nekkoon bi ñu waaj a tam si laa bokk mu ne kilifa de bu dee génn àddina juróom-ñaari at yi ko mujj yi ko jiitu ak juróom-ñaari at yi ko mujj ku ko gën a jege ci ña ko njëkk a fekk ci ngay bokk. sëñ Cheikh Absa ci njëkk a fekk Sëñ Tuubaa ci ay doomi bàyyam ci la bokk ndax juróomi at ginnaaw sëñ bi la dem kon sëñ Cheikh Absa ku jege woon sëñ bi ci mbokk la waaye ku jege woon sëñ bi ci xol la ndax 15 jours am na ñu ne 15 jours la sëñ bi daan duggee am na ñuy nett li naan bu bëggaan a gis Mor Anta Sali da koy woolu sëñ maam Seex Anta mam ko boole loon daanaka moo ko tax a sañ ci dëkk bañ dëkk ñun ñii kër gaañi nga xam ne waxuma la Serigne Touba mi nga xam ne mooy sëriñam mu koy jox addiya gëm ko lool doon am murid saadix te murid saadix gi la koy kii mooy xase bi ñu nett ci moom suñu Basiru te ki ko nett ki ñu ko wax ka doon téye daal yi moo ko nettali muy maam Baba Mbaye nga xam ne daan am mooy bëgg néegu Sëñ Cheikh Absa nga dafa ñëw Touba gii ci kër Sëñ Basiru dafa fekk mi ngi jóge kër Sëñ Mourou Moustapha di mbokkam di doomam bi mu jubsee Sëñ Basiru niru nekkeet kilifa ngi ñëw muy Sëñ Cheikh Absa mu nit fekk gis mu sumi daal yi Baba Mbaye wax mu wax Baba Mbaye ne ko tegal daal ci suuf am Baba Mbaye sëñ nee na may diglu Sëñ Cheikh Absa wax ma mu ne ko bul ko teg tey comme li ma doon wax ne Sëñ Tuubaa yàlla dañoo tëw féexal ba mu tàbbi suñ bureau waaye du moroomam kenn noonu la ko sëñ Moussa sëñ Cheikh Absa waxee ne ko ñii dañoo bokk sant Mbàkke rek waaye yëmuñoo ku yàlla bind kon loolu ak murid saadix moo koy wane te doomam la tab ak xalaaqa am na xasab bu ñuy nettali njaareem ndax sëñ Cheikh Absa ku mënoon a sañsa la mënoon a solu la te nag waaye solu tab solu li muy solu maanaam lu ko waay gën a soxla mu jox ko lam soloon daa génn ci njaareem am ñu ko ñaan mu summi ko ba am koo xam si nax ci ñim àndal la leen di wax ñu jox ko mu jox ko ba mujj daal summi lam ko léegi cooloon na ak ci sëñ bi loolu mooy nett lépp mbirum Sëñ Cheikh Absa xool leen ko ci sooratu Fath te sooratu Fath am na bunt bu ci nekk boo xam ne lu jar a bàyyi xel la doon de lépp inna fatahna laka fathan bina li yaxfira laka ma taqaddama min zanbik wa ma ta'akhkhara maanaam waaye muhammadu rasulillahi wallazina ma ashida ala al-kuffari ruhama baynahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaquna fadlan min allahi wa ridwana foofu saxaaba yi nit ñi bàyyantee xel kon Sëñ Cheikh Absa daanaka buñ jëloon inna fatahna laka maanaam rek daal koy tafsir te Sëñ Tuubaa nee na xool leen ay mbiram foofu rek daal duy sëkk ci kan mooy Sëñ Cheikh Absa te Sëñ Tuubaa li daloon yonent da koo dal wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa ba muy wax ci xoqa ci inam na abdillahi waxaal na ko man du ma juum du ma jamuj bàyyi na sax lii wala sax dama wax man li ma yor doon sax man bi muy wax ci kii wax na ne man du ma juum du ma jamaj te kon Sëñ Tuubaa lu mu wax comme yonente bi mi nga xam ne mooy royukaayam du waxee bakkanam lu mu wax ak wax yu la Sëñ Tuubaa tamit lu mu wax lu nekk lu suñ borom wax kool ndax danaa wax naan suñ borom tubaab bi man fii rek ku fi nekkal Macky Sall bu ma woowoon boo xamee suñ Muntaxa du ma yëg waaw te danaa suñ tubaab danaa wax naan suñ borom ndigalu suñ borom ñëwagut kon am na keneen ko muy diglu kon nañ xoolaat nañ njàngalawaat kan ñan ñooy mag yi ñi suñ tubaab yaraloon seen bopp ak ñi suñ tubaab yoroon ba pare doo wax ci sëñ bi sax kon gars yi duñu àgg ci sëñ ba koy laal waaw
comme ni nga xamee si nii saa boo sonkee say sunna say farata moom di nga ko matale saa bu ñu jàppee magi Sëñ Tuubaa ñii balaa kenn laal Sëñ Tuubaa di nga daj dëgg doo ko laal sax waaw ndax Jibril alayhi salaam ca rañaan ma ba mu àndee ak yonente bi te Jibril day jóge suñ borom di dem ak dikk waaye am na fu mu àgg suñ borom da koy yónni muy dem ak dikk ma te am na fu mu àgg dana fii laa mën a yem waaye sëñ bi kon kuy wax ci Sëñ Tuubaa def direct sëñ bi da nga jëru ci mag ñi loolu nag ñun ci suñ bopp moo xam ñi sant Mbàkke moo xam taalibe yi mag ñi fi nekk dañoo am rôle buñ ci war a suyu bu rëy dëgg magi Sëñ Tuubaa yi ndax da ngay jékki-jékki gis ku ne bërël rek ne ci xaside yi wala ci sëñ bi waaw googoo duuboo ko sax ba koy laal waaw ndax Sëñ Tuubaa téye ay mag ay at ñii am na ñoo xam ne seen pas-pas rek bi mu leen ko solee fu ñu dem toj jamono wax dëgg ñu liggéey ko ñuy xool jëmmi Sëñ Tuubaa yi kooku ku jotaayoo ak moom koo jotaayoo watal du la saaf dara kon ñu jotaayoo Sëñ Tuubaa rek dañ leen a war a lijjanti ba pare doog lijjanti sëñ bi wa aaxiru da'waanaa alhamdulillahi rabbil aalamiin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.